est-ce que Eumeu Sène bu ñu ko cherché mois de juillet parce que combat bi nag dafa am ñaari questions yi bëgguma ko boole. bu ñu la seetsee mois de juillet pour ce combat ak Balla Gaye 2 pare nga pour bëri ak. waaye sa ay ñun làmb mooy suñu métier. Balla Gaye 2 di champion bu mag bu ñu làmb boolewaatee dañuy bëre. te du yàq ci diggante bi dara wa dañuy bëre combat bu neex sax lay doon. parce que xam naa day bëgg fayu. day bëgg fayu rakkam. mu ngi ci xelam n'est-ce pas. waaw mais noonu. waaw day bëgg a fayu ñaar yi mu ko daan ba pare fayu rakkam. gaynde la xam naa ko. te combat boobu benn combat gënu ko nekk combat choc. su fekkee am na dañ koy bëree. mu xëcc jëm Guédiawaye mu xëcc jëm Pikine. mais di nga nangu moo dàq bëre Sénégal. parce que moom wax na ko du am mbër bu ko dàq bëre ci làmb te yow doo nangu loolu aussi. non bañalum ko bu ko waxee kay bañalum ko. champion la bokk na ci ñu dàq bëre Sénégal. bokk na ci mais dàq la bëre. non bokk na ci ñu dàq bëre Sénégal. mais bu ko waxee tam nañ koy nangul loolu aussi ah. ayca ji ba pare Ousseyn ñëw ñu def tour pare ma ci question bi mooy wax nga ni que ni combat boobu bu ñu cherché dina nekk combat bu gën a neex mu fayul boppam fayul rakkam daan nga Balla Gaye 2 fois daan nga Sa Thiès da nga jàpp ni une troisième fois boo jëlee Balla Gaye day yomb ci yow. loolu nga Balla Gaye moom maag moom bu ñu bëraatee boo mënut a yomb du ma nelaw samay mbokk duñ nelaw parce que xam naa. xool nga muy xool la ñag de. non la ñëw dara dama ko xool ak di réer daal parce que xam naa coono ju mu dara daj foofu. loolu lay xalaat waaw. waaye déggee ma duñ nelaw rek xool ko. xam naa li muy daj. comprends nga parce que dèjà nga loolu rek dèjà. non kooku Balla Gaye boobu di ñëw moom sa waay. oh loolu Balla Gaye boobu di ñëw rek fayu ñaari combat bi rakam. loolu dafay doy war loolu yomb. man sama jëm boobu sax su ma arbitré par damay palpité dafay xam ni kii. mun na yor doole machine la yor kii moom sa waay. combat bu neex lay doon boo waree say sama kaw. boobaa kay sa waay damay ragal sama kaw sa waay. ma taamu may indi. léegi mu ñëwaat moo daan ci beneen question bi. mooy dafa am lu bees. li bees mooy li yàq combat Franc ak Balla Gaye 2 ci loolu la ñu bëgg a waxtaan parce que bëre nga ak ñaari structure yëpp bëre nga jàmbaar bëre nga alburax yaakaar naa su ma juumul. te it dafa am fu làmb ji toll mooy jàmbaar duñu téye Franc jàpp ni seen produit bopp la ñoom ñoo ko moom. alburax téye Balla Gaye jàpp ni seen produit bopp la ñoom ñoo ko moom amateurs yi bëgg làmb jooju mais làmb jooju ba tey mënul am ci sa xalaat yow. lan nga jàpp est-ce que loolu bokk na ci liy defar làmb wala bokk na ci liy yàq làmb wala ñaari mbër yi ku ci nekk ci logique am la nekk. waaw xam nga tey promoteurs yi sax ku ci nekk si logique am nga nekk bëgg du mbër yi. parce que ñoom ñoo dem signé parce que tamit contrat boo ko amee ak nit da nga koy respecté. waaw affaire de business la xam nga ñoom ñoo xam ni tojee seen bopp jinax. muy jàmbaar muy. alburax mais li mu la ci mën a wax daal mooy xam naa ni ay promoteurs yi mag lañ. rawatina nag arburax waaw vraiment lamb yu neex vraiment bu ñu ñëwee itam ba léegi tànk lamb moom tànk kanam la am. ñu leen di félicité tamit aussi bu baax. ci li ñu décroché. loolu lépp ku bëgg sa dëkk bëgg sa culture dëkk. parce que lu ñu wax tout le temps rek gëm sa culture dëkk mooy gëm sa réew. mais boo ñàkk gëm sa culture dëkk mooy yow. gëmoo sa réew gëmoo sa bopp. parce que tey fépp foo dem di fa. roy ji leneen rek da ngay fekk ñoom ñu toog suñu culture comprends nga kon nit ñi suñu culture bi ñu am mooy làmb ak ni quoi lu mu métti mais sport bu mu munti def non dañuy war a dellu cosaan xam ne ñun lii mooy suñu culture lii làmb la dañ ko war a mën a xool nag dañ te ñu ngi koy taaral kon nu ko makan di defee kon nu ko jàmbaar di defee affaire de promoteur na affaire de business la mais Aziz Ndiaye yéenewul kenn du bon. c'est vrai. Baye Ndiaye yéen ñoom jàmm rek xam nga ci la ñuy dox jàmbaar tamit aussi même chose. dëgg la. Mansour Ba moom jàmbaar la ku tee la ku dal la borom baax la tamit aussi. parce que man signé nag ñoom contrat ñoom ñaar ñëpp. mais wax dëgg yàlla dañ lay jox respect jox la cër ba affaire bi jeex. ay nit yu kese lañ kon nag combat boobu. affaire de business la ñoom ñoo xam ndax dañuy waxtaan ba kii déggu bàyyi kii mu dem. wala kii déggu kii bàyyi mu dem mais liñ ci mën ne am yëpp. Aziz Ndiaye. yéenul Balla Gaye lu dul tekkeem. yéenu ko lu dul baax. kii di. Mansour Ba. yéenul du gis ay millions di ko xañ Franc. kon nag xam naa ni bon waxtaan la rek. te xëy na tamit aussi ku ci nekk da ngaa nekk sur logique. macha allah kii daa jël xaalisam joxe koy jël xaalisam joxe kam mooy jël sa xaalis joxe ko par di bàyyi kii muy dem fee. loolu rek mais bu ñu waxtaanee si biir ñu xool nekk lañ ko mën a gérer. ñoom ñaari promoteurs yi par exemple ku nekk tey sa mbër nga xalaat tey ji ni un coproduction
ñoom ñaar ñu war a booloo tëgg làmb est-ce que loolu xalaat nga wax si la. waaw loolu lu mën nekk la mais tamit aussi na xaw a difficile parce que lii xew ci biir ku ci nekk da nga tàmm di ouvrir ay événements yu mag parce que tamit aussi nit balaa dara dem il faut confiance am mu nga d'accord nit ki lii mais ci biir ndëgg sërëx yi wala yeneen yi doo comprendre après mun nañu ay tas ak yi jàppale ak bàyyi waaw kenn ku ko ci mën a tëgg rek kenn ku am compréhension rek na ko def. ayca Ousseyn benn question rek yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci fin émission bi. question bi ma ko laaj rek xam nga ëmb mbër la mais amateur la parce que dañoo gis combat boo xamante ni tamit aussi axlu làmb duñ ko bëgg muy Franc Siteu. coow lu bari na Franc Siteu parce que nag bi ñu gisee sa combat ak Franc dañoo gis Siteu ñëw taxaw sa côté. tafu sa côté jàppale la ci communication. ñu gis Franc aussi moo ngi def ay performance combat boobu naka nga ko gisee. waaw Siteu damay sawar a wax ci moom. rek la. doom la gentleman la. c'est vrai. joli cœur la Siteu xol bi dara nekku ci. dañu bokk salle bi ñuy entraîné. des fois dañu bokk séance. mais wallahi xam naa ni cër. ak respect. bu mu jox doomu aadama yi. non beneen affaire la. Siteu mu gis nii rek mais bu ngeen toog loolu waxtaanoo la mën a comprendre benn nit la. xol bi dara newu ci gentleman la xam nga suma rakk la. ba pare mu yéene ma jàmm. ba pare tamit aussi yéene ma. ba pare baax. ba pare tamit aussi ñu gis social bi ak nu muy dundee ak goxam. kon duñ def lu koy ñaanal rek. comprendre bu baax. moo ko Franc combat gënu ko nekk combat. cachet bi 300 millions. lamb la. lu tax mun dem ba 500. Siteu mën naa fay ak 300 millions. non ba 500 mun na ko lamb la sport la. mais yeneen sport yi c'est que lamb nga gis ñu fay 100 millions gars naan 100 millions de mais yeneen sport yi li ñuy def ci affaire yi. mais Aziz Ndiaye nag fi làmb war a mën dem ba 1 milliard jëm kaw. waaw mais sport la américain yi gars yi du bokk si nii la foog ñoom ay gants la ñuy sol. mais ñun mais nuyu la. ci dañoo jàpp ni Siteu pareegul day wax nii. non mën na bëre ku ne Siteu gars yi dañu koy dëkk nii ci télé di gis xool nii rek mais Siteu bu taxee sa kanam njool la géant la. si ponkal la waaye ponkal la géant la champion la. Siteu ak combat bu neex la. Siteu ak Modou Siteu ak Franc bu la daaxal. Siteu ak Modou parce que moom Modou la ciblé. non ñoom ñaar ñëpp dafa neex. combat Modou ak Siteu gars yi doyluñ ci ba léegi dafa am coow bu ci ne. bu ko tëggaatee combat mënu ko dàq sax. waaw daf non bu leer nañu sax. coow li moom non maanaam mbiiloo mbaalo mooy. waaw dafa am coow laa coow. voilà coow yéen nag da ngeen di toog fii di bëgg nit wax benn erreur bu ndaw. dafay mel ni ay pièces ngeen bu def après nag Sénégal naa ko ni diw lu mu wax diw lu mu wax léegi nag dafa mel ni yow moo di neex. non si dafa am mbiiloo mbaalo nag. li nga waaw dafa bàyyi parce que dafa am coow loo xam ne non règlement de compte sax lañ ko mën a wax. mu ne ak mu naqari. làmb daf leen dafa laaj ñu dajawaat. ñoom ñaar waaw mais tamit aussi bu amee Franc sotti sec def ci la rek benn la rek parce que Franc bi ñëw Modou Lo bi ñëw lay doon. voilà mi ngi noonu kon. mais nag attention Siteu nag instant bi sa adversaire la dafa war a bëri Gris Bordeaux te yaa Gris Bordeaux ndox ak su. kaay mu wax la nag yaa wax lu leer de. Gris Bordeaux suma gaañ la. jabaram suma xaritu jabar la. du dëgg. doomu Mouhamed famille la léegi. moog sama doom yi dañuy ànd doomu Mouhamed man danaan moom bëgg sax mais maa ko bëgg sama bopp. macha allah Maodo tamit aussi jantal gain Maodo. waaw ku am communication ku dal ku teey. waaw muy Gris 2 jantal booy moo nekk noonu. kon foofu c'est la famille. Siteu sama rakk la sama doom la. ñu sekki jàmm nekk ay gain ñoom ñaar ñooy mayante xaalis. ok waaw foofu amul benn problème mi ngi mel ne tey maa ngi Maodo war a bëri. bu ñu gisee mag Gris Bordeaux dañuy waxtaan kafree ma ne ko bëri fu may jaar boobu. ñu kafree taan mu jaar kon Maodo. ok Gris 2. non waxi xam nga tey man Gris Bordeaux su ma doon bëri ak moom. non sali laay jël ko xoolal booy bi joxal ma ko garab mu nelaw ñëw comprendre nga pour nga dimbali leer xam nga mooy li ma expliqué rek quoi. voilà loolu quoi combat boobu combat mbapat boobu noonu ñu war ko yóbbu à l'étranger ah Gris Bordeaux. le 4 mai la wala le kañ. le 2 mai incha allah ak bés pro France dëkk boo xam ne ni min nga ko yàgg nga faa dem di préparer ji Gris 2 war si bëre une première Gris Bordeaux ak Gris 2 war a bokk benn takkusaan boo xam ne ne tey jii ñoom ñaar ñëpp. Gris 2 Moussa Ndoye. Moussa Ndoye. waaw Moussa Ndoye. waaw gis nga xam nga combat yi ne waaw bës moom xam nga moom ngi tëgg combat yi neex quoi. parce que loolu tam da ciy bokk ah jékki-jékki rek gars yi dellu ci sànni indi xam nga indi bëre simple bi tamit loolu dara newu ci. parce que fekkoon bëre dóor la nangu nañ ko fa gars yi dañu fa def bëre dóor. mais nag bëre simple la fa gars yi di def. parce que mii nuyu moo tax quoi ñoom du ñu bëgg nga def loxo kasi di dóor quoi. ok ayca benn question rek ñu tëj nga ne. loo xam ne mën laa xaar lutte simple. papat faat nooju caxabal non bu ñu demee ba mënatuñoo am Eumeu Sène ak Balla Gaye frappe mënatuñ ko am moom Modou Lo frappe
ñu boole leen foofu. waaw simple. ngeen wure. boobaa ñu xam kan mooy kan. boobaa rek. dina doy war de. boo xumb ragal lay doon de. dina xam kan mooy kan. bu gis mbër muy daal mu miir loo xam fu muy jaar de. lu leer laa la wax. fi mu nekk baax na. boobaa cuune mbër yi dafay feeñ quoi. kon calaf bi nga doon wax da nga ko bëgg ci simple bi. non calaf bi nga doon wax yow. bu mu mbappatee rek Balla Gaye. non kii def na bëre simple wax non. waaye bëre simple la. ma ne bu boobaa di nga gis champion bu mag ñu ne kii ku mën a bëri le champion la mu ñëw mel ne ku musul mën bëri. bàyyi ko mu expliqué dina ñëw ci tournoi bu ñu bàyyi ko. tegalee Balla Gaye Modou Lo Franc ne la ci lutte simple ban combat nga ci gën a bëgg koy ku jël ci ñëw ma jël la kay. mais am na koo ci gën a bëgg. waaye déedéet foo xam ne ma téléphone ku ci ñëw ñu bëree ñoom ñëpp ku ma ci bëree day neex. mais bés tey bu pare woon pour boole leen tournoi foofu noonu même 2027 wala 2028 ngeen def fa tournoi yow Balla Gaye Modou Lo ak kenn. waaw kon laal nañ ci bëri dóor ba pare. waaw ñu dem mbapat voilà. boobaa tamit confirmation lay doon bu leer nañu de. waay. waaw boobaa tam day neex lamb la bu gars yi daa ko rek am. ñu teg fa benn trophée parce que loolu tamit lu war a mën a nekk la parce que ñu nekk en Europe war nañ leen tegal loo xam ne tamit champion. trophée de VIP non trophée de VIP